muy bisu la 30 mars boobu. te kenn ku ci nekk gis ci sa bopp. te kenn ku nekk gis ci sa bopp. kenn ku ne jël ko muy sayfu. kenn ku ne jël ko muy sayfu bopp. ba mu mel na mu mel. ba mu mel ne mu mel. borom ki taxoon ngeen koy def. ki taxoon ngeen di ko def. muy Cheikh Sidi Mouhamadou. muy radiyallahu taala anhu Cheikh Sidi Mamadou Mansour Sy. gis na ko bàyyam gis na ko. gis na ko baayam gis na ko. ay bàyyam gis nañu ko. ay baayam it gis na ko. maamam gis na ko. ab maamam it gis na ko. yàlla na ñu wuutu. ndax ñoo ko fi sampoon yal na yàlla ànd ñu sëriñ bi ne yàlla na leen ñooñu ñépp wuutu fayal ñu leen. kontaan na bu baax. ah sëriñ bi ne mënut a ñàkk da doon siyaar rek. ndokkeel. ah oustaz li mu junj ni da koy waxtaane di ñaan yàlla rek. sëriñ bi ne oustaz yàlla na ko yàlla mottaleeg jàmm. ne kontaan nañu bu baax ko waate. am imam Mouhamadou Pouy sëriñ ne mi ngi lay sant. sëriñ ne mi ngi lay sant bu baax. sëriñ ne sa taxawaay rafet na nañ koy sant. da nga àndoon ak mag ñi. di leen wéttali. di leen gunge. mag mu fi ñëw. nekk fi. tarbiya nga ko. jox ko wàllam. jox ko cëram. ca xañu la sa cër. te terewul nga téye sa cër. kon yal na yàlla fay la. sa taxawaay rafet na. ci diine ji. ci tarixa bi. ci daayira bi. ci quartier bi. macha allah. ñu ngi siyaar ñëpp. di ndokkeel ñëpp. di ñaan sëriñ bi ne mi ngi ñaan ñiy examen. waaye sëriñ ne yal na ngeen at mi dofi sag jàmm. amiin. ne jigéen ñi ci amul borom kër. bara yib déwén yal na ngeen ànd ak seen borom kër ñëw. amiin. góor ñeeg jigéen ñi ci bëgg place yal na yàlla yombal ko lool. ne ñi tukki woon yal na yàlla delloo si leen ak jàmm te nu indi yàlla lëf. ne ñi nekk ci procès yal na ko yàlla mottali nanu ko bëgg. amiin. ñi bëgg a dem Màkka yal na yàlla yombal paas yi ak dowis yi. kontaan na bu baax. sunu xol sedd na. ñu ngi jéggulu loolu rek la ñu waxoon ni. loolu rek la ñu waxoon ni. nañu ñëw ndokkeel leen. di jéggulu daaw. waaw kay. xataay yaag. ak na mu demee. ak xam ni. fii. bu nu fay wuutee it. ne yàlla def na dina yomb. nee na mooy gën a yomb ci moom. wuute feneen. ndax yéen na ngeen ko koy nangule. ak xam ni ci yëf yi laa bokk. ndax maag yéen. ca booba ba tey. sëriñ bi boole nu. lu ngeen nekk. ca gisu leen nu ca. billaahi wallaahi tallaahi du sago. waaye bu dee sago. lu ngeen nekk. ñoog yéen a koy bokk. te incha allahu lu ngeen joxe nanu ko dagg. est-ce que sëriñ bi ne na kontaan bu baax. ah xanaa kon sëriñ bi ñu bàyyi ostaas mu continuer. léegi ñu tàllal loxo yi. sëriñ bi kii Assane Diagne yi doon wax. ne bu ñaanee. su ñaanee. nee na ah sëñ bi ne bu ñaanee dañuy tas. nañu bàyyi mu rocceeku. bàyyi ostaas mu continuer. jukko yi nit ñi lu ko waral du dara nit ñi daal seen gëm yàlla moo des danoo nanguut la dellu ci yàlla rek. di gëm nañu yàlla. gëm nañu yàlla sax waaye danoo delluwul. dañoo war a dellu. danoo war a dellu nag. na ñëpp wëlbatikuwaat. ne ay waay nit ñi na ñëpp wëlbatikuwaat. ñun ñëpp. ñun ñëpp.
ñu delluwaat ci yàlla ñu delluwaat ci yàlla wa anibu ne wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an yatiyakum al adabu summa la tunsaruna waaw waaw alxuraan la nañ dellu rek sëriñ bi ne nañu dellu ci yàlla sëriñ bi Sénégal fii démb laa wax te fa ma doon waxtaane ma ni yàlla mu ni yàlla deseelul doomu aadama dara yàlla day deseelul doomu aadama dara rawatina xeetu muhammadu rasulillah ku yàlla bind wax ni li ma bind yëpp ak ñi ma bind yëpp yow yaa ci gën yow nit ki yaa ci gën yaa ma ci gënal ndax Muhammad mi ci bokk bi ci topp yàlla jël bind suñu bind yàlla jël suñu jëmm muy Muhammadu mu wëlbatiku ni laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwimin ñu topp nun nag sunu doyadi ba yàlla naan di dem ba summa radatnaahu asfala saafilina bu waxul woon illa alladina amanu kon musiba day am waaye bi mu xamee ni amanu metti na mu yombalal nu ko ni wa amilu saalihaati mu ne amalu saalihaat ku ci mënta defaru dootoo defaru fa la yàlla mën a yem kenn ñemeetu la wax koy waxal yaa ngi koy seet bu dee téléphone yaa ngay tiit ndax dina la mais libre wala dina la enregistré wala déet foo jëm fu nit ñi jëm réew moo xam ne ñëpp ay julli lañu te kenn ku ne wóolootoon teewulu jullit moo bu munte wóolooteeg morom ma waa kon jullit ak morom ma fu jullit nga jëm ay waa ji nañ dellu ci yàlla kenn ku ne xool sa bopp xool sa njaboot xool sa kër xool yaay kan xool ñi nga am xool fi nga ne xool environnement bi xool lépp ci la ñuy mën a jaar ba rëcc bu dul loolu wax ju bari da ngay xëy ñu lay tàgge rek nga jékki-jékki naa ay diw dem na ay diw dem na ba ñu jeex tàkk te duñ ci profité na te yàlla nag moom appareil bi la yor rek bu waxtu yu jotee ordinateur bi ku mu jàpp rek nga dem waaw jërëjëf مختار في القدم مولانا وصلي يا إلهي وجزيلا ñi ngi nuyuwaat di ziyaarawaat ñëpp dafa am loolu nuru yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu tax ñu lay roy kon lépp day delluwaat ci moom ndax dañuy sof ci jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam pour mën a wax ci Serigne Mansour tibbee ci alquran sof ci pour mën a wax ci góoru yàlla bu mel ni Serigne Mansour yàlla wax na ni laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawma al axira wa dakara allaha kathira ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما من المؤمنين رجال googu fa tabarakallahu ci rijaal yooyu ñu jël rajulun joo xam ni ci ñooñu la bokk sadaqu ma ahadullah alayhi lañu digalante woon ak yàlla subhanahu wa taala ca jaayante ga ca alastu bi rabbikum ba ñu ñëwee ci kaw suuf matal nañ ko yàlla tam tànnal ko boppam ndax nag wa anna al fadla bi yadillahi yutihi man yashaa wallahu dul fadlil azim
ca ba ca wama baddalu tabdila ga yàlla subhanahu wa taala wax ba tey ni ala inna awliya allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanun alladina amanu wa kanu yattaquuna lahum albushra fi lxayati addunya wa fi alaxirati la tabdila li kalimati illahi dalika huwa alfawzu alazim yàlla mu ni samay gaay yi ñi nga xam ni maa leen tànnal sama bopp ñuy samay awliya te maam Cheikhul Hadji Malick radiyallahu taala anhu bañ ko laajee kan mooy waliyu mu ni nañu dellu ci aaya ba in awliyauhu illa almuttaqun ku ragal yàlla waliyu la ay gaay yi yàlla nag yàlla mu ni bu ñu tiit bu ñu jàq ña nga xam ni gëm nañ yàlla wattandiku li leen yàlla subhanahu wa taala tere ñooñu dinañ am mbégte ci àdduna am ko ci àllaaxira fa tabarakallahu sëriñ Mansour borom daara yi feeñ na ci laaya ba moo tax dinañ wax tuuti ci melokaanuk sëriñ bu fekkee nag jël nañ melokaanu sëriñ wax ko ñu dëppale sëriñ Mansour borom daara yi ci melokaan yooyu bu ci nekk benn par benn feeñ na ci dundam ci waxtu bu nekk ci laxza bu nekk feeñ na ci dundam moom sëriñ Mansour borom daara yi dinañ jël tam benn xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ko boobu tam ñu jël melo yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ci xadis boobu feeñ na ci dund sëriñ Mansour borom daara yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni sab'un yajri lil abdi ajruhunna huwa fi qabrihi ba'da mawtihi nee na juróom-ñaar a ngi nii nit bu génnee àdduna juróom-ñaar yi bu fekkoon ci la jooyal dundam ci la saxal dundam bu génnee àdduna daf koy fekk ci biir bàmmeelam juróom-ñaar yoo xam ni même faatu nga waaye yiw wi du deñ di la fekk ci sa biir bàmmeel ñu xool juróom-ñaar yooyu yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ndax mënuñu ci gis dundu Serigne Mansour borom daara yi balaa ñu ñëw ci dundam juddoom fu mu yaroo ak fu mu jànge ak la mu bind yonente bi alayhi salaatu wasalaam ni man allama ilman képp ku jàngale xam-xam nga dem bàyyi fi sa xam-xam woowu nga jàngal ko nit ñeneen ñi jàngal ko ñeneen ñeneen jàngal ko ñeneen nee na sëgam génn nga àdduna yi woowu du deñ di la fekk ci sa biir bàmmeel Serigne Mansour ñaata nit la jàngal ñaata daara la samp ba ñu toppal ko maqaamay borom daara yi aw ajra nahran wala koo xam ni da nga xëcc aw teen da nga xëcc aw dex maanaam da nga fekk dëkk joo xam ni amuñu ndox nga fexe ba xëccal dëkk boobu ndox ñu am ndox moo xam ci ay forage la moo xam ci yeneen ak yeneen ñu ciy sangu di ci fóot di ci bay nit ñi di ci dund nga xool Serigne Mansour ñaata dëkk fa tabarakallahu la xëccal ay ndox ba dëkk yooyu di dund aw xafara biiran yonent bi wala koo xam ni dafa gas teen bàyyi ko fi ku ci naan wala mu root ci wala mu fóot ci wala mu jël jàpp ci jaamu ci yàlla yiw bu mu ci def yiw boobu fekk na la sa bàmmeel ba ila yawmi diin ñaata teen la Serigne Mansour borom daara yi fa tabarakallahu gas lu ci ay dëkk dem ubbil ko boppam aw xarasa naxlan yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na wala nga jëmbat garab mu jël garabu tàndarama ndax ci contexte ba mu doon waxee la jamono boobu moo ëppoon ci dëkku arab yi waaye nee na képp ku jëmbat garab saxal ko nit ñi kerlu ci wala ñu witti ci meññent yi lekk ci nee na sëgam génn nga àdduna yi woowu daf lay fekk sa bàmmeel ba ila yawmi diin ñaata tool la fi sëñ Mansour bàyyi ba tey ñu ngi koy bàyyi kon dundam feeñ na ci xadis boobu aw warasa mushafan wala koo xam ni da doon toppatoo ay téere di bind ay téere ak i taalif bàyyi ko fi nit ñi di ko jariñoo tey ku réere Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jëlal rek benn xasida